sàggan mooy définir askan ndaw bu ko foowee ëpp naa foowee dana tax ñu ne kii dafa sàggan moo di maanaa di solo maanaam lu la nit di fàttali ko ba sañ laa wóolu tollu diggante sañ laa woolu sañ laa dénk doom soxna koom xel ni tekk cër bi nga ma cërale wërale sama xel bii bu mu gàcce dëgg man de war naa sant yàlla bëggeel sauvé na ma liberté amatuma bu yaa ak sañatuma ko amel kenn ci yelleef balaa yu man de fees sama xol bañ gàcce ni jigéenu ndeer ya laa biir ni suñu wéy jur ya mooy définir askan ndaw bu ko foowee ëpp naa foowee dana tax ñu ne kii dafa sàggan valeur mooy définir askan ndaw bu ko foowee yow bu ko foowee dana tax ñu ne kii dafa sàggan I'm proud of my leaders that taught me how to cleanse my soul and body, turn the wars into me to holy, heals my sin spiritually. Don't judge no man without knowledge about the past, they might be victim lack of something missing their journey. Give them the chance, they need to earn this. Daddy left the village so early, age of 13 learn to do something, want to provide for his own mommy, to the city build his family. They go picture cute and lovely, straight raise him with no mercy, hard to do how he knows to make it, set the community he crazy. mooy définir askan ndaw bu ko foowee ëpp naa foowee dana tax ñu ne kii dafa sàggan valeur mooy définir askan ndaw bu ko foowee yow bu ko foowee dana tax ñu ne kii dafa sàggan